Makkatal Mukarram moo di turam waaye le marabout du peuple lañ koy wax ndax résultat ndax xam li askan wi soxla mu leen koy jox looloo tax le marabout du peuple lañu koy tuddee tey. jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal dañoo ñëw ngir féliciter ko dañoo ñëw ngir ndokkeel ko waaye dañoo ñëw ngir mu déchiffrer ñu turu Bassirou Diomaye Faye bi mu doon wax li mu jàpp bi mu doon wax nguurug Diomaye Faye bi te boobu Bassirou nekkagul président bi mu doon wax Ousmane ay Diomaye ay Sonko fan la ko teg waaye bi muy wax ni Ousmane Sonko ak Diomaye ñooy toog ci bopp réew mi fan la ko teg ak bam naan réew mi dana neex fan la ko teg looloo tax tey dañoo ñëw seetsi ko ngir waxtaan ak moom ci doxalin ak ci ni Diomaye war a yoree réew mi passation de service nag daf dina am le 2 résultat yi génn avant boobu 58% contre 35%. cheikh bi nee na ci résultat yi sax wala ci chiffres yi nga xamante ni joxe nañu ko dama leen ciy génneel ay mbir dara du hasard ci mbiru Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. duñu fàcce Adji Sarr mi nga xamante ni mu ngi ci Genève depuis démb. peuple baa ngi génne nee na dañ ko soxla ci biir réew mi warul woon a génn. dossier Prodac yeeg yeneen dossier faaw ñu yëkkatiwaat ko ndax dafa am ay doomi Sénégal yu doon protéger dossiers yi wala yu doon protéger projet bi. te dañ cee ñàkk seen bakkan. dëgg la balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Makkatal Mukarrama Jaxate le marabout du peuple mu nuyu mbokki internet di koy seetaan marabout nuyu naa la. ok ba'da auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim fa inna xayrul kalaami kalaamullahi tabaraka wa taala wa xayrul hadyi hadyi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi wax ni alhamdulillahi alladi adhaba anna al-asana inna rabbana la gafurun sakur ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ni njàqare gi ñekkoon ak jafe-jafe gi ak maanaam fitna ji ñekkoon ak mbugal mu tar mi ñekkoon moo ñu ca génneel boppam moom na kon duñ dañ mukk di ko sant ndax moom rek mooy yërëme ku dul moom doo yërëme ndeysaan waaye ñoo ngi wax ni wa ma bikum min ni'matin fa minallaahi waaye nag sant nañ ko ndax lépp lu ñu mës a dal rek ci ay xéewal moo ñu ko jox su ma ida massakumu durru fa ilayhi taj'arun suñu amee njàqareet ci yàlla képp la ñuy làqatu kon ku la ni moo lay làq wala moo lay xettali ku dul yàlla boo ko ñemee nee ko jàllal nee waaw bi loolu amee nag ñoo ngi sant yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo ñu def ay doomu aadama te waxoon na ni hal ata ala al insaan iinun min ad-dahri lam yakun shay'an mashkura xanaa mbirum doomu aadama dikkalu leen waaw ba nga xamee ne doomu aadama doonul dara nee na muy xalaqna al insaana min nutfatin amsaajin nabtalihi fa jahalnaahu samihan bashiran nee na ñun ñoo bind doomu aadama ci toqantalu manniyu ba mu yàgg ñu jaxase ko ak deret lañ ci jublu mooy ñu natt ko léegi loolu ci kañ la ñuy xam ne suñu borom pare na ci jàmm bi mu ni fa jahalnaahu samihan bashiran ñu jox doomu aadama bët muy gis waaye ñu jox ko nopp muy dégg waaw bu loolu amee nag bañ jàngale diine bu nopp fan la yàlla yi mujj ak yow imma shakiran wa imma kafuran benn ngay topp yàlla wala ngay mooy yàlla waaye inna a'tadna lil kafirina salasilan wa aqlalan wa sa'iran yow mi nga xam daal mooy yàlla la neexoon suñ borom nee na daañu la yeew ci ay caq ak ay goj yóbbu la sawara waaye innal abrar yasrabuna min ka'sin kaana misaajuha kafura kon ñoo ngi sant yàlla di ko wax mu may ñu mujj ju rafet te may ñu dee ci ngëm waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf Serigne Makkatal Mukarrama dama ñëw fekk nga rëdd tableau bi ba mu fees ci lan ci mbiri Bassirou Diomaye Faye ci mbiri Ousmane Sonko ci élection yi nga xamante ni weesu na am le 24 waaye balaa mu ciy dikk ndax xam-xam pur ngay waxtaanee tey dama bëgg ñu ñëw ci wàllum listixaar wàllum seet li tax ma bëgg koo njëkkee mënumaa jàkkaarloog sa ñëmb ñi te duma ci waxtaan ak yow ndax ba nga ñëwee ci réew mi dangaa fekk ñu naan seet amul dangaa fekk ñu naan ñiy seet dañuy tatone ndax ku xonq keeg ku weex keeg yooyu amul ngay seet bay seetal nit ki wax ko biddéewam ak tabiam seet bu demee ba gëm ko ci réew mi def dugal nga ci sa loxo moo tax moom laa bëgg ñu tàmbale ko émission tay bi ok ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonenteem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam ñoo nga wax ni wax ba wax jeex wax yàlla rek moo ci gën ndeysaan ak njub ba njub jox tamit njubug Seydina Muhammad rek moo ci gën kon lu bàyyi ko wut ci yàlla bàyyi ko wut ci yonente bi day mel ni biddaa la te biddaa moo lay yóbbu ci sawar ak lu ci aju kon yàlla ci yàlla musal kon du jaadu ci benn jullit muy wax dara lu dit ñi da koo teg ci alquran ba taxoon na suñu borom dànkaafu jullit ñëpp ni afalaa yatadabbaruuna alquran ndax jotut ngeen wëlbati alxuraan waaye ndax jotut ngeen dugal ko ci laboratoire yi waaw ndax jotut ngeen yëraat alxuraan ba jéem a xam lan la ci yàlla wax waaye doomu aadama dafa sàggan ci li nga xam ne amal na ko njariñ ba tax na yittiwul alxuraan waaye alxuraan ndekk mooy saafara lépp dëgg la ci noonu lay jëlee ay seede ni suñu borom waxoon na ni wala qad sarrafna linnaasi fi haazal qur'aan min kulli masal nee na exemple yépp mi ngi ci alxuraan waaw yow mi nga xam ne da ngaa bëgg seetlu say mbir bëgg a xam yow mi tawat
bëgg a xam rab la. waaw wala jinne la. waaw wala saytaane la wala cat la. wala da ngaa aay gaaf wala dañ laa liggéey wala dañ laa sadd wala dañ laa xabtal wala dañ laa kort wala dañ laa takk xala. waaw lu mu ci man di doon ndeke seet da koy génne. seet rek. waaye yow mi nga xam ne da ngaa jàpp aw yoon bëgg a xam dana baaxam déet ban bis laa war a dem bu may dem ban couleur laay sol ci yére bi may sol waaye ban sarax laa war a def waaye ban dëkk laa war a wàcc ci réew ma may dem. waaye bu may dem ban mbedd laa war a génne. waaye ban heure laa war a génne mais seet dafay génne loolu kon li gën ci nit ki. maanaam seet mooy li nga xam ne mooy consultation générale. allahu akbar. seet mooy dugal nit mooy ngi mel ni nga jël nit dugal ko ci laboratoire génne fanweeri yax ak ñett génne bëñ yi nga xam ni dafa am fukk ak juróom-benn ci suuf am ko ci kaw muy 32. waaw seet mooy li nga xam ne mooy génne doomu aadama jafe-jafe bi ko dal. mooy ki ñu liggéey. ki ñu xabtal ki munta am doom. sànni kot ki munta am jëkkër ak ki ñu xabtal maanaam seet mooy li nga xam ni mooy buntub ñaan képp ku ne la mën na laa ñaanal te seetalu la waxu la dëgg ndax seet gi dana génne sarax bi nga war a saraxe ndax sarax yi dafa am couleur. waaw nit ku nekk am na lu mu war a saraxe. waaye 12 mois yi weer bu ci nekk am na sarax boo ci war a def kon kiy seetlu mois de janvier dana am sarax boo xam ni bu ko bëggee génne mois de mars wala mois de février du baax. loolu nag seet moo ko mën a génne seet moo lay may nga xam biddiwu nit ki ndax juróom-ñaari biddiw yi nga xam ni ci la suñu borom bindu doomu aadama. ku ci nekk am nga biddiw boo xam ni dafa lëkkaloo ak say mbir ci noo xam ni boo ko xamee xam saraxu biddiw bi dafay jaadu nga xam sa tabia ban nature nga bokk ndax yonent bi jàngale na ko. boo demee ci maanaam as-sifaa'u rabbaaniyu fii tibbi rawaan da ngay fekk yonent bi ne doomu aadama yépp suñu borom da leen bind ñii ci ndox ñii ci suuf ñii ci ngelaw daal di koy àggale mooy ñeenti tabia yi waaye seet mooy tax nga xam biddiwu nit ki waaye seet mooy tax nga xam buróoj bi nga xam ne ñaari fukki buróoj la ak juróom-ñett wal qamaru qaddarnaahu manasila hatta aada kal urdil qadim la samsi yanbaghi laha an tudrika al qamar wala laylu sabiqu nahar wa kullun fi falakin yasbahun kon ndeke maanaam manasil bi doomu aadama il faut nga xam manasilam xam rawxaanam waaye xam couleuram xam bisam xam heure am xam cuuraayam bu dee ko war a takk jaaro nga xam ko bu dee koo xam ne sax xeeti lekk yi muy lekk baaxut ci wërsëgam ndax am na ñuy lekk ginaar baaxut ci ñoom am na ñuy lekk ndawalu xar baaxut ci ñoom day tëj seen wërsëg am na ñoo xam ne kenn liggéeyeen waaye li ñuy lekk moo tëj seen mbir kon doomu aadama dafa war a xam seet dafay jaadu weer wu nekk nga dem xool sa mbir génn say sarax boo ñaan wut sax baax na kon képp koo xam ne am nga jafe-jafe ak noo ko mën a amee ci kàttanu saa borom bu ñu la xoolelee ba noppi danañ la wax sa rawaan wax la sa tabia wax la sa biddiw wax la sa bis wax la sa heure wax la sa couleur bu dee kuñ liggéey ku cat jàpp ku rab jàpp kuñ xabtal kuñ naawtal waaye koo xam ne sax dogalu borom bi rek moo ko jàpp kon lu mu ci mën doon seet mooy li nga xam ne mooy buntum ñaan mais bi loolu bismillah taala lépp ku cat jàpp ak ku rab jàpp ak yooyu yëpp tey li nga xamante ni moom da yaakaar nañ ni moo leen féete kaw mooy ku njabar jàpp njabar naka la njabar di def nit ak nu muy manifesté wu wala sax nit ki nga xamante ne njabar nañ ko bu bëggee tàqalikoo loolu lépp nu muy def waaw boobaa ni ñuy def mooy dellu ci alxuraan rek ndax moom huwa zalihun li kulli zamanihi bu aajo fajoo alxuraan da wér ku la ni am na aajo am na lu muy faje aajo lu dul alxuraan waxut dëgg ndax ba fi alxuraan nekkut dara néew fi woon bi mu fi nekkee moom képp a fi nekk bu fi jógee dara dootu fi nekk kon dafa jaar ñun ñëpp ñu daal di sukkandiku ci alxuraan te xam ni maa farat naa fil kitaab min say in suñ borom nee na sama téere bi sàgganiwuma ci dara wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminina wala yasudu salimi ila qasara suñ borom nee na wàccee nañ ci alxuraan loo xam ni dana faj jàngoro yépp waaye kan la mën a fajal jàngoro mooy koo xam ne ku sell la kon yow mi nga xam ne yaa ngi jëfandikoo alxuraan di mooy yàlla wala ngay toroxal say waajur wala ngay ñàkkee kersa sa njaboot wala ngay naan sàngara wala ngay tux wala yu ko nuru di nga jëfandikoo alxuraan ba sonn te sa aajo di faju dëgg la su boobaa nag nga naan sëriñ bi xamul dara fekk sëriñ bi xam na dara ndax lam la jox du waxi ndeyam du waxi baayam waxi yàlla kon yow yaa am problème léegi lu tax yàlla wax la mu ni wala yasudu salim ila qasara kon kii mooy yàlla di jëfandikoo alxuraan maa ngi koy xamal day gën a perte day gën a ñàkk day gën a wéradi day gën a soof day gën a umu kon alxuraan daal moo fi nekk leen néew fi kon ñu dugg ci li nga xam ne mooy njabar ndax jàngoon nañ ci alxuraan mu ni walakin as-sayatina kafaru yuallimuuna naasa si'ra wa ma unzila ala al-malakayni bi baabiila haaruuta wa maaruuta wa ma yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawjihi wa maa hum bi daarina bihi min ahad illa bi isnillah dañoo jàngoon ci alxuraan suñu borom ni saytaane mooy jàngale njabar waaw ana gan xeetu njabar lay jàngale ndeke nit ki nga xam ne déggowut ak baayam waaw ndeke njabara ko def njabar mooy jàpp nit mu bañ waajuram allahu akbar njabar mooy jàpp nit mu bañ doomam njabar mooy jàpp nit mu bañ jabaram njabar mooy jàpp nit mu bañ jëkkëram njabar mooy jàpp nit mu bañ patron njabar mooy jàpp nit ba mu jekki-jekki jug dem ci liggéeykaayam sax du ko man njabar mooy jàpp nit bañ xabtal ko mu dem yoonam njabar mooy jàpp nit nga tukki dootoo ñëwati te fekk yaa ngi dimbali ay jàmbor te doo mën a jariñ maanaam say mbokk njabar mooy tax nga am jëkkër du la faale fekk sa wujju moo la liggéey wala sa goro yu bon bëgguñ sëy bi waaye njabar mooy jàpp nit ba bët yi lëndëm njabar mooy jàpp nit ba mu dugg ci oto accident faatu
njabar moo lay jàpp nga tàmbali kër mu taxaw. njabar moo lay jàpp nga tukki ba waroon a baax nga jékki-jékki alku wala ngay liggéey mu yàq wala sa loxo bënn. loolu lépp xeeti njabar la yoo xam ni dañoo waroon toog di ko jàngalee. njabar yooyu nag ñu ngi koy suul ci armeel yi wala yi nga xam ne ci man yu lañ koy liggéeyee. wala ñu jàpp am xar fees ko te rendiwuñ ko. jigéen ñu bari mënuñoo indisposé wala seen régal di tardé wala luñ jur mu dee wala mënuñoo am jëkkër ku ñu waxal mu wan leen ginnaaw wala góor goo xam ne jabar ju wàcc ko wala ñi nga xam ne sax ñi ngi ca kaso ya fekk dañ leen njabar kon njabar day loo xam ni bare ni lu muy yàq ci kër yi bare ni lu muy yàq ci société bi waaye képp koo xam ne suñu borom dogal na ñu njabar la ak nu ñu la mën a njabare moo xam yaag sa jëkkër wala sa jabar yaag say waajur yaag sa patron yaag ki ngay bëgg ba ci société bi nga ñàkk xorom kenn bëggatu la nga ñàkk bayre wala looy ñot doot jot bu soobee yàlla ak yonent bi bu ñu deflante ci kàttanu yàlla mi dërëtewul danañ ko faj ci juróom-ñaari fan te kala liggéeyoon dana la baala ak ndéem mi ngi dund bi soobee yàlla loolu lañ mën a leeral insha allahu taala waaye sëñ bi njabar am na leneen loo xamante ni ñu bëri nga koy jiiñ njabar ñu bëri bu leen dara dalee wala buñ jékki-jékki tëju ñu jiiñ ko njabar te xëy na rab moo leen ko def wala cat rab ak cat xam nga ñu koy nduruwaaleeg njabar xam nga rab li ko suñu borom tudd ci alxuraan kenn xamul nu mu toll moom rab bari na koy mooy yàlla waaw di jaay dorog waaw wala muy naan sàngara wala muy jigéen di cagatu waaw wala muy dóor ay waajuram wala muy dóor jabaram waaw yàlla xam ne rab moo ko waral bari na koo xam ne lu mu jur mu dee rab moo ko waral bari na ku juddu ëndaale laago bari na ko am doom mu ëndaale malformation xëy na mu judd laago wala mu judd mënta wax xale yi mënta wax wallaahi rab moo ko waral jigéen ñi mënta am sax am borom bari na jigéen ñi mënta am jëkkër te ko wax ak ñoom ba war a joxe warugar wan leen ginnaaw rab moo ko waral bari na ko xam ne fu mu déposé duñ ko jël bari na ko xam ne nit ñi dañ koy bañ te du xam lu mu leen def fekk boobu rab moo ko waral bari na koo xam ne ndaw la woon amoon avenir doon jàng ci école yi mu leer ñëpp ni kii bu màggee dana doon kilifa mu jékki-jékki bàyyi njàng ma di naan sàngara wala muy tux wala muy sàcc yàlla xam nañu rab moo ko waral kon jaadu na waajur yi ñu dimbali seen njaboot gi waaye ba kañ la rab di bàyyi nit alxuraan waxoon rab dana la jàpp ba nga futtee ko def yaramu neen nekk ci mbali ji wala nga nekk ci mbedd yi wala ngay waxtu wala nga def yaramu neen wala nga doon koo xam ne sa karaw day dagg wala nga doon koo xam ne sa yaram day doonan nga jigéen ju rafet ñëpp bëgg la topp la nga jar tabarakallah nga jekki-jekki taar bi ruus nga ami picc ami taab sa yaram di xub sa karaw di ruus ba ci sa gémmiñ di xeeñ nga xam ne jigéen góor ñi sax duñ la ñemee ba ci sa partie intérieure di am xet loolu lépp rab mooy suyee lu mel noonu di la def biir buy metti wala wetu càmmoñ gi metti wala ndigg yi metti wala cër yi bañ wala pour nga jug jëm ci loolu amal njariñ sax dootu mën a nekk rab moo lay jàpp ñu woo la ñu la suba ñëwal déposé wala nga déposé woon ñu woo la ngir nga def entretien doo mën a xëy dem rab mooy tax nga war a tukki bàyyi ko kon rab bari na lu muy yàq ci société bi moo tax alquran ni fariqan hada wa fariqan haqa alayhimu dalala am na ci ñoom ñu baax am na ci ñoom ñu bon waaye nag ñu bon ñi ñoo gën a bari moo tax alquran ni alladina yaakuluuna riba laa yaqumuuna illa kama yaqumu allati yataqabbatuhu seytaanu min al mas nee na ñiy lekk riba boo ëllëgee bu leen sawara ji lakk nit ñuy pëtëx-pëtëxee ci sawara day mel ni ki rab jàpp ba mu daanu kon alxuraan moo waxoon ni rab am na waaye rab yooyu nag dafa fekk ni dañ lay wala sin yax maanaam hatta isa jaana xaala yaa layta bayni wa baynaka bu'dal musriqayni fa biisal xarin kon rab moo lay jàpp di la mooyloo yàlla di la naanloo sàngara di la rayloo di la agressé loo di la bonloo xol ngay mer te keeloo dara ba yóbbu la ci mooy yàlla bañ tëj li ci kaso yi wala nga ne jaax sawara dem sawara toog fekk rab moo la fa yóbbu fekk moo doon mooy la yàlla kon rab dafa fekk ni lépp loo xam ne yàqu na ci dëkk bi lu ci ëpp rab moo ko waral waaye képp koo xam ne rab jàpp na la man am naa ay càngat yoo xam ne juróom-ñaari fan rab bi bàyyi la bu dee rab buñ mën a neexal sa diggante ak moom buñ gisee ni bu la bàyyee du la arrangé parce que léeg-léeg mu tëj sa wërsëg ci kàttanu suñu borom danañ leen jubóole bi isnillahi taala loolu lañ ci mën a leeral cat rab ak cat du bëri ñu ngi leen di boole te mënuñ leen a xàmmee mënuñ leen a différencier cat tamit suñ borom suñ juumul moom moo nekk li gën a bon garab sax suñ juumul xam nga nit ñëpp dañoo waroon a jàng alxuraan waaw ndax rab ak cat waaw dafa am nuñ koy teqalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aay bii nga xam ne wàcc na ci alxuraan di wa in yakaadu lasina kafaru ndeysaan la yasliquunaka bi absaarihim lamma samiu dikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamin lan moo tax mu wàcc asbaabu nusul bi nit ñëpp waroon nañu xam ni bépp aaya boo gis mu wàcc am na cause bu tax mu wàcc nit ñaa ngi waxtaan xamuñ solution suñ borom ni nii la wala ñu amuk jaaxle mu ni lii la wala am lu ñëw war a dal ci yonent bi suñu borom di ko fàggul moo tax mu ni nahnu naqus aleyka minhum wa minhum man lam naqus aleyka am na lu ñu wax am na lu ñu waxut fiihi ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa uxara mutasaabiqaatun fa amma allazina amanu fi qulubihim sayqun fa yattabi'una ma tasabaha minhu ibtiqaa alfitna wa ibtiqaa ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wiluhu illa allahu wa rasikhun
bari na lu ñëw ci alxuraan loo xam ne day faj aajo day wuñu njàqare day joxe wërsëg day joxe kaaraange waaye doomu aadama yi ñoo ko munta xam moo tax suñu borom ne am na yu ñëw yoo xam ne yu leer la waaw am na yoo xam ne dafa lënt yu lënt yooyu nag bandi yi ak fàquma ak kàccoor yi ca la ñuy nekk di tourner askan di leen jëmale fa leen neex waaye ñeen alxuraan kenn mënu koo xam ku dul yàlla ak ñi sax ci xam-xam kon ku jàngul mën a wax luñ xam moo tax alxuraan wa minhum ummiyuuna alkitaaba laa ya'lamuuna ila amaniyi yàlla nee na ñi jàngut lu ñu wax ay fen la kon ñi jàngut lu ñu wax ay fen la waaye cat moo lay jàpp masalan ñu war a ñu la lëmin suba na nga ñëw dañ laa war a jël nga liggéey nga biddanti kooku cat la laa ilaha illallah yaa ngi dégg cat moo lay jàpp nga téye xaalis ñi war koo verser ci banque balaa ngaa oto bi def soog ñu sàcc ko ci biir kooku cat la cat moo lay jàpp ngay bëggante ñi jékki-jékki téye sa bopp te doo xam lu ko waral waaye cat moo lay jàpp ngay liggéey ci société ñu war laa yokkal ku ñëw romb la jàll yow fi nga nekkoon nag moo foofu ngay nekk waaye cat moo lay jàpp nag loo yaakaar mu tas wala cat moo lay jàpp loo waxanteeg nit mu siiw ba loola yàqu kon cat mën naa jàpp nit ba ci bàmmeelam ñu bëri ñuy faatu ci seenu ndaw ñu bëri ñuy ñàkk ci seenu ndaw ñu bëree ngi nii am ay société mu jekki-jekki société yi daanu ñu doon commerce ba perte ñu am nañ teg banque ñu bëree ngi tukki dem foofa amoon alal ba nëpp mënuñoo jariñ seenu njaboot te am nañ alal foofa ñu nekk ñooñu ñëpp cat moo ko waral waaye cat mooy li nga xam ne yonent bi nee na al aynu haqqun nee na cat lu dëggu la daal di ne wa isa staqsaltum faxsiluhu buñ leen waxee sangu leen dem leen ngeen sangu ji loolu ordre la dañ koy exécuté yonent bi wax na ni sax ngénte yi ak céet yi nag yiñ ci yere xar yi nee na cat leen jàpp yonent bi nee na bu fekkoon ne am na lenn lu mën a jiitu jaam bi yàlla suñu borom ci jaamam yi nee na cat lay doon kon sëriñ bi kon cat li muy def bari na waaye lu mu ci man di doon lu mu ci man al famm boo ko calculé 80 la kon aay bi ñu ko in yakaadu lisina kafaru ci li mu famm boobu mooy 80 am na liggéey buñ ciy liggéey boole ko suufu armeel ak maanaam suufu xorndam juróom-ñaar yu bokkul ak juróom-ñaari suufu wel yu bokkul képp koo xam ne cat jàpp na la ak nu mu la mën a jàppe nag ay haza ci kàttanu suñu borom bu suñu bëri ñeente ñu faj ko bi isnillahi taala loolu lañ ko mën a leeral insha allah benn question bu gàtt laa am sëñ bi nopp am na waaw nopp am na boole ñaari diggante góor ak jigéen wala nit ak patron wala surga ak kilifam est-ce que nopp mën na jàpp ci ñaata waxtu wala ci ñaata jour waaw xam nga loolu ñuy wax tan xam nga ne tan garab gu mu tong cer ba gën a kawalee taxaw ndax moom buur la waaw ndeysaan waaye kenn mës ta dégg ñu ne tan mi ngay lekk ak jur gu deewu tan du tooñ boo gisoon fee aw nag mu tëdd dana ko xaar ca garab gu ba mu dee mu doog koo lekk ndeysaan waaye bu koy lekk ndax day jekki-jekki song ndax tan yoo gis am nañ kilifa dañuy xaar seen kilifa ñëw ba noppi léemu am na baat yu tan yi tari il faut ñu xam ne tan yi dañuy dégg mën naa la wax rab yu gën a gudd fan mën naa la wax rab yi jud mooy yàlla mën naa la wax rab yi woor mën naa la wax picc mu ci nekk kañ la njëkk am ci adduna mën naa la wax garabu gang fan la njëkk sax ci adduna wattiini wasaytuuni garabu gang mi ngi njëkk sax ci fekkaa bi ngi nekk alxuraan na ko wax wattiini wasaytuuni allahu akbar wa tuuri siinin wa asal baladi amin kon ñun weesu nañ di waxante waaye li ñuy wax dañ koo xam ndax yàlla dogal na alxuraan bu raafoon ci Sénégal gépp ñu bindaat ko te duñ ko xool kon mën naa la wax picc mu ci nekk fan la njëkk am piccum segal mi ngi njëkk am ci yonte yàlla Daawud piccum hut mi ngi njëkk am ci yonte yàlla Suleymaan kañ la ñuy xam loolu nañ dem yor téere bi yàlla bi kon nopp lu wér la waaye tan moomu noonu bu lekkee dara bu aw nag faatoon fii mu lekk ko ba kaw gi jeex bu koy wëlbati du ko wëlbati de am na lu muy tari rek mu jékki-jékki wëlbati ko loolu lan la waaye xaj yéen ñëpp xam ngeen ni xaj lu garaaw la xaj boo xam ne ni musta mooy yàlla nan lañ koy xamee xaj bu fekkee mas naa mooy yàlla buy saw di yëkkat tànk bi kon képp koo xam ne sa borom kër dalaa bàyyi wala ki ngay bëgganteel dama ci jël garanti dama koy waat ci téere bi yàlla bi nopp awma ci morom fii ma toog ci Sénégal man képp maa xam dara bokkul ci ak maandu ndax suñu borom nee na wa fawqa kulli si ilmin alim koo gis mu xam dara am na ko gën a xam dara kon du ma dàq xam-xamu nit ñi waaye wóor na ma ni li ma yor lu wér la kon yow mi nga xam ne da ngaa bëgg ab tubaab ak noo ko mën a bëgge moo xam da nga koo bëgg ngir takk ko wala nga bëgg ci ay këyit wala nga bëgg ci héritage mooy alal wala nga bëgg jigéen bëgg koo takk wala sa jabar ji nga xam ne déggantiwu leen wala sa jabar ji nga xam ne day mooy yàlla wala sa jëkkër ji mooy yàlla dara nga jox loo xam ne ku tëdd ak sa jabar awram dagg ci digg bi bu dee sa borom kër day mooy yàlla kum demati day tële yow mi jur doom nag bëgg mu toog ba am jëkkër ñu doog koo jël nga xam da ngay fekk ak ndaw danañ ko jox fas goo xam ne bu ko takkee ku ko tiimati day tële bi isnillahi taala waaye yow mi nga xam ne ak nopp nga bëgg dëgg liñ lay jox da nga koy diw ci sa partie intérêt balaa nga sëy bu fekkee da ngaa doon ko doo sëy nag dañ la koy defal ci ak fer nga takk ko fer googu boo ko takkee doo am mujj te sa borom kër boobee ci yow lay yem yow lay xool yow lay déglu kon képp koo xam ne nopp moo la yitteel buñ juboo ci kàttanu suñu borom danañ la may ñetti fan sa borom kër bu la bàyyi woon fukki at ak juróom moo lay woo téléphone te noob gi ñu lay defal buñ la ko xësee ba defal sa borom kër dootu génn te tàgguwu la ci gàttal bu faatu woon buñ dindiwut noob gi sa borom kër du génn néeg bi ci kàttanu yàlla kon képp koo xam ne noob yitteel na la boo fi dikkee ci kàttanu yàlla suñu borom dana la may ndem insha allahu taala mais leneen loo xamante ni boobu ba léegi polémique da cee am
ñu naan ñi nekk bitim réew dañoo daj coono yu baree bari ci wàllum këyit. te ngërëm li fa la jógee ñëw ci yow. lan moo tax waa bitim réew gën a reconnaissant ci sa côté ci wàllum këyit. waaw loolu dañ koy delloo ci yàlla rek ndax wax dara ñëpp gëm ko moom yàlla nañ ci yàlla musal. amiin waay. te hôpital boo demit ñay faj am nañu faj ñu wér am nañu faatu. kon wax ji li muy tege ci xam-xam tekkiwut ni koo ñaanal mu gis ko faaw dana am ñoo xam ni la nga leen ñaan duñ ko gis. ndax suñu borom moo dut nangu ndax ñaan ay sabab la. nañ jaar ci yoon wi wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabilihi saalikum wassaakum bihi la'allakum tattaqun. kon li am solo rek mooy ñaan dafa am ay sart yoo xam ni kii ñaan bu sart yi nekkut ci moom mënut a ñaan lu nangu moo tax yonente bi woon ni romboon naa nit muy ñaan. waaw ma xool ka la muy lekk di lu araam la muy naan di lu araam lam sol di lu araam man yi annaa yustajaabu nan la ko yàlla nangule. kon yii ku koy def doo ñaan mu nangu bismillah loolu yonent bi waxuma ko. boo demee ci ñeent fukki addis yi gën a wér. waaw da nga fekk li may wax. waaw kon li ñuy sant yàlla mooy këyit moom am nañ ci xusuusiyaat waaye lépp dañ koy delloo ci yàlla. may wax ni hôpital boo dem am na ñu fay dee am na ñuy wér ki faj ñi dee moo faj ñi wér te benn médecin bi loolu tekkul ñu ni kii xamul dara. li am solo mooy ñu sukkandiku ci barke bi yàlla ak barke bi yonent bi. waaye képp koo xam ne këyit nga bëgg boo fotoo sa loxo ndeyjoor yónnee ma ko waat naa ci yàlla doo am ñetti weer te amoo këyit ak këyit goo mën a bëgg moo xam permis la wala giling carte wala nationalité wala nga bëgg séjour wala ngay déposé sax visa ngir bëgg a tukki wala nga déposé ci entreprise bëgg ñu jël la bu mu ci man di doon buñ jokkoo buñ juboo ci kàttanu yàlla danañ la may ñetti weer boo amul résultat nga woote waat ñu delloo la sa xaalis bi soobu yàlla insha allah fay wax waaw fay wax moom dama ci wax ba sonn dootuma ci maanaam yow mi ñu woo tribunal nga war a dem damay fay wax ji yow mi ñu woo police nga war a dem damay fay wax ji yow mi yoral nit alal ju dul jeex mu lay kërte wala mu lay sonal wax ji dañ koy fay yow mi xuloog say famille wala coowal suuf wala coowal nguur wala coowal buurub adduna bu mu ci mën doon dañ koy fay ci minal waqt mooy fii asrahin waqt nu mu gën a gaawee amul du jàpp da ngay ñëw joxal rek nga def gis amul semaine nag non da boo ñëwee léegi boo fayee léegi wax jeex léegi bu soobu yàlla insha allah ci kàttanu yàlla mais dañoo gis semaine passée wala semaine yi passée bi nga génnee da nga affiché slogan bi Diomaye mooy Bassirou mooy Diomaye mooy Sonko tey élection 2024 yi romb na 24 mars 2024 date bi ñu ko jàpp ak leneen ak leneen mystique la jàll nañ ci Bassirou gagné na 58% ñeneen ñi waa camp bi am 35%. sëñ bi lan ngay wax ci élection yeeg ni mu jàlleeg résultat yi mu génn. waaw di sant yàlla suñu borom ci ndam li nga xam ni may na ko waa Sénégal. ndamal Sénégal la. waaw ndamal Sénégal la ndax waa Sénégal ñoo doon wote. xam naa li may njëkk a laaj waa APR mooy 4 millions de parrainage anam ana ñoom dañoo faatu. kon ñoom naxuñu ket seen bopp képp lañ doon nax. waaw mu mel ni. lakk ñee nag yomb na waaye wala bu di koo jafe. yéen daal ginnaaw amoon ngeen 4 millions parrainage maa ngi leen di laaj ana ñooña xanaa ñoom ñooy ñu dee ci gaal gi. kon loolu moom delloo nañ ko ci kàcc yu njëkk yi fi njëkkoon a jaar rek ñu delloo ko ci yu mujj yi. waaw di wax ne ay kàcc moom fii lay yem bu soobee yàlla. waaye beneen bi ci tege mooy. Bassirou Diomaye Faye mii. waaw dama cee def li ñuy wax istixraajul quraaniya. gis nga ak mbon lu fi yàgg la. waaw waaye ak mbaax lu fi yàgg la. waaw suñu borom neewoon na ñaara ne ci àdduna haasaani xasmaani ixtasamoo fi rabbihim yàlla nee na ñaar rekk fi nekk. waaw ku baax ak ku bon. nee na ku baax ki ma ngay layal lam nekk ku bon ki ma ngay layal lam nekk waaye nee na ku bon ki yàlla wax gutti ko nee na ku bon ki yëre yi muy sol ci sawara nee na ñëw na ko. fa lazina kafaru quttihat lahum siyaabun minan naar yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim yusaru bihi ma fi butunihim wala lahum maqamin min hadid. yéen ñi nga xam ne daal yéen a nekkoon ci réew mi. ak fu ngeen fi mënoon a nekk. waaw moo xam da ngeen doon ay journalistes yu ñu jënd. wala ngeen doon ay chef d'entreprise. waaw wala ngeen doon commerçant wala ngeen làqatu ci ginnaaw diine. waaw di ko mbubboo ngir tuutal Ousmane Sonko. waaw maa ngi leen di xamal ni yàlla suñu borom bi dara tawut jox na leen gàcce gi na ngeen ko féetewoo tam yem ci yéen suñu yoon nekkut ci yéen. léegi nag Bassirou Diomaye Faye mii laa bëgg a leeral istixraajul quraaniya bi ma def ci moom. waaw ndax yéen ñëpp xam ngeen Yuusufa fi mu jaar ak ay noonam. ndeysaan ay doom baayam dañ koo génne woon sànni ko ci ab teen. biñ ko sànnee am ku fa jaar génne ko biñ ko génnee ñu jaay ko Yuusufa la njëkk jaay nit kuñ jaay ci Yuusufa la njëkk amee. allahu akbar ñu jaay Yuusuf. wasarawhu bi samanin baqsin darahima mahduda wa kaanu fihi min ash-shahidin ay dërëm lañ ko jaay ay dërëm motu sax fanweeri dërëm. ak yonent yàlla. waaw bañ gi nga ko bañ ak soxore gi nga ko soxore mu àgg fii. ndeysaan ndekete jigéen moo dàq jëw waaye ndekete ab dongo daara moo gën a soxor. waaye ndekete ab sëriñ moo gën a rëy foofu loolu lañu fi doon jàngale. ñii lii dañ ko mën a xam. dëgg la di nga toog ak sa moroomam daara nga am lu mu amul mu soxore la ko di nga toog ak koo bokkal daara. waaw nga am mbégte muy wane ak mbégte ci sa kanam. fekk day fen boo jógee mu ne ci sab der. di nga jëflante nit di ko teral te saa bu xëyee ci sa der bi lay dund. waaye may laaj ana lan moo gën a doon ñàkk jom. waaw
ana lan moo gën a doon ngoree di ana lan moo gën a doon soof sa moromam nawle ni yow fexe ba am taraangay adduna yow amoo lenn loo koy fay lu nekk deram bi di ko yàq lii moo sax ci réew mi allahu akbar koo gën a dimbali moo la gën a bañ koo gën a jàpp xarit moo gën a alku ñenn ñi fenn képp la ñuy liggéey loolu wax ñu nettali ko lii moo ne ci dëkk bi léegi waaye Basiiru mi moom ñaar rekk ci maanaam dañuy jël Basiiru ak Basiiru mooy dañuy jël bu fekkee ni siin su wow la kon Basiiru day tegtale ni dafay indi maanaam dafay indi Noël bu neex kon yéen Sénégal yëpp maa leen xamal ni li des ci Sénégal luy neex lay doon ndax yàlla xaw nañu koo leeral ci turam bi bu fekkee dañ koo jël bi saat nee na kon Basiiru ku am vision la ku am maanaam gis-gis la ci réew mi tappale yi fu mu nekk dana ko génne sàcc gi fu mu nekk dana ko loqat réewande gi fu mu nekk dana ko fa yemale kon loolu yéen ñëpp na ngeen ko xam waaw waaye léegi ñu xool fiche de parrainage Bassirou Diomaye Faye ñaata la woon waaw 111 lu mu jàpp parrainage am 111 la woon waaw Saaru Youssou bu ñu ko wàññee aayi 111 la kon ndeke ca parrainage ba la ñu yàlla waxee ni Bassirou mooy jël réew mi waaye waa alxuraan waa Sénégal jànguñ fenn lañ man ak naan sàngara ak sàcc alal askan wi di ko jox xale yu jigéen moo tax ñoom ñëpp alku lañ waaye bu ñu taxoon ci alxuraan xam ne Bassirou mi ngi day jël réew mi waaw waaye bu ñu jëlee Sambour bi mu nekkoon ci Cap Manuel dafa nekkoon Sambour 13 waaw Yuusufa gént gam géntoon inni raaytu ahada asara kawkaba wa samtu raaytu muy sajidin dafa géntoon fukki biddiw ak benn ak jant bi ak weer yi muy 13 kon fii suñu borom mi ngi ñu xamal ni Bassirou mooy jël réew mi ñu gëm waaye rek RTS bi mu fay jàll moo nekkoon numéro 12 saaru Yuusufa maanaam boo tàmbalee wàññi saar yi ci bàqara ba agsi booy agsi ci saaru Yuusufa dafay tolloog 12 kon kañ lañu yàlla waxoon ni Bassirou mooy jël réew mi booba yàgg na waaw waaye ci wàllum économie ak monétaire waaw ayyuha sidiqu aftina fi sabxi baqaratin simaanin yakuluhunna sabxun hijaafun wa sabxi sunbulaatin xudr wa uxra yabisatun aaya bii moo tekkile économie bi Bassirou Diomaye Faye teg ci programme am ci Pastef waaw ak wàllum monnaie bi nga xam ni moom la fi bëgg a andi te Yuusufa njëkk koo def mu nekk lu extraordinaire waaye bu lii lépp amee waaw ñan la Bassirou gañe APR ñan la gañe opposition du ma wax APR waaw taat siin miim yàlla xam la mu ca namm til ko loolee ayatul kitaab yi mooy aaya yàlla yi kon nat lu danañ ko jàng àlleki ci aussi dina xam min naba'i Muusaa ci xibaari Muusaa Firawna lu ma jublu ci bil xaq ci dëgg li xaw men yu'minu ñeel borom xel yi kon ndeke nit a ngi fi woon gu alku di Firawna nit a ngi fi woon ku bon nu mu doon def yàlla ne inna Firawna ala fil ard Firawna daal moo nekkoon ca réewam Égypte ca Misra waaw Égypte nee na di rëy rëylu ci kaw nit ña naan maa alimtu lakum min ilahin xayri xamalu ma leen jenn yàlla jurul man di rey nit ña di tëj nit ña kenn du wax kenn du yëngatu loolu moo amoon Sénégal waaw kon bu ñu nee Firawna rek ku ci nekk jëlal sa kër dem si yoon nee na kii nag mooy kan mooy wajahala ahlaha sian yastadifu taifatan minhum yusabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum innahu kaana minal mufsidin nit la woon ku fi nekkoon ànd ak ña far ak moom di rey ña farut ak ñoom di leen tëj lii moo xawoon Sénégal waaw ku ànd ak nguur gi ñu tëj ku wax ñu rey ñii ñu exilé ñuy jaarale ci ndox mi ñu faatu ba àddunay baax jën yi la nit ñi doon lekk léegi ba àddunay baax nit ñi doon lekk jën ñi jamono jii nag jën yi lekk nit ñi ndax ñëpp a ngi ci ndox mi faatu nañ bu yàgg ki doon def lii kan la mooy ñu nekkoon fii ci réew mi waaye fan lañ mujj ba yàlla demee ba bëgg a jeexal mbir mi wa nuridu an numanna ala alladina istad'ifu fi l ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum waarisin ba ma demee ba bëgg mu jeex damaa jël nañ doon toroxal teg leen ca kaw ñu doon du àdduna tey Bassirou Diomaye Faye moo doon Sénégal lu fi waaye di wax moom lay neex waaw kon yéen ñi réewoon démb wala maa xam ne réew gi dëgg la ngeen réew tey bu ngeen réew tey rek ma xam ne da ngeen alko loolu lañ ci mañ léegi rek ñu dikk ci bi mu nekkee ci kaso bi biñ ko tëjee ba mu génn li la xamee ne Bassirou ku mën a communiquer la waaw yéen ñu doon wax naan amul communication waaw Yuusufa ba mu demee ba mbokkam yi ni ko tallaahi laqad asaaraka allahu alayna wa in kunna la qatiin giñ nañ ci yàlla ni yaa ñu gën ñun ñii ñoo doon tooñ jàpp ne Yuusufa di leen di mere mu ñu leen laa tasriba alaykum al-yawma wa huwa arhamu raahimin bu leen mer yéen ñëpp jégal naa leen Bassirou communication bi mu njëkk a def dañuy jégal naa ñëpp ndeysaan waaye ñu naan Bassirou amul xam-xam may wax ni fu ngeen mën a dem waaw balaa ngaa xool xam-xam da ngay xool jub inni hafisun alim ij'alni ala xasaa'inil ard inni hafisun alim kon moom lam njëkk wax mooy man ku jub la doo ko wax ku jàng la kon balaa ngaa jàng da ngay jub ndax mandar yi ci àdduna ñi gën a bon dañoo jàng moo tax Sëñ Tuubaa ni inna lasi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun waaye la ca doy waar mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye wa najjaynahuma wa xawmahuma minal karbil asim wa nasarnahum fa kaanu humul ghalibin ñu mujj nag yilif ñëpp kon tey jii balaa fay kenn wax Sonko ak Diomaye wax wa aleykum salaam wa rahmatullah loolu lañu ko mën a leer bi isnillahi taala mais ci Adji Sarr dafa génn réew mi te bokkoon na ci dossier yi nga xamante ni ñoom ñoo xañ Ousmane Sonko ngir ñu mën a déposer candidat mën a doon candidat Adji Sarr génn na am na ñeneen ñoo xamante ni xëy na ñu ngi waaj génn nee nañ nag Bassirou li mu war a njëkk a def bu jëlee réew mi mooy
ku jël nekkoon ci nguur gi mun la toogal ba ma lijjanti say dossier doog a dem d'accord nga ci loolu. waaw sàcc gi daa war a jeex. mandar yi ñëwoon dëkk bi di sàcc alal réew mi di ko jëndee sàngara. waaw di ko jox caga ji. waaw sénégalais yi sonn lekkuñ naanuñ. waaw ñooñu dañu leen war tëj. Bassirou faluñ ko ngir ay mbokk dañ koo fal ngir ñi nekkoon ci réew mi di reewantalu ñu ci war a noq ñu noq leen. wa in ta'udu na'ud bu ngeen delloo ci moya ñu delloo ci noq ya. loolu rek la amul leneen. ku delloo ci lam nekkoon na nga ko noq tëj ko ci kaso bi mu jeex tàkk bu soobee yàlla. loolu lañ ci mën a leeral bu soobee yàlla. kon lan ngay tàggatooy. ñaan yàlla may ñu mujj gu rafet ñu dee ci ngëm. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal Serigne Makkatal Mukarrama Jaxate la ñu indi woon ci waxtaan wu neex wi ci waxtaan wu leer wi waaye ci xam-xam wu bari beeg yi xam-xam wu yaatu bi waaye ci njariñ ndax nee naa leen fees na dell ak xam-xam waaye fees na dell ak njariñ réew mi nag ñoo koy safoo di ko tiitaroo heure bu génnee rek ñu bëri dañ may woo ne ma sa gan gi borom xam-xam dëgg la ñu ci bëri nag ñuy wax ni borom xam-xam la ay sëriñ lañ ay borom xam-xam lañ ay kàngfóore lañ lu mu wax lay taayale na ko xadis wala aaya alquran muy wan ni ba jàng jotee jàng na waaye ba gëstu jotee gëstu na moo tax mu sañ a toog ne aajo yu ngeen ma indil su ngeen ma ko rusta wax rusuma koo faj te bam ca nekkee ba léegi mi ngi ci jaaraamaa lañ koy wax jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal yi jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission jërë ngeen jëf